abdu diouf ya ko yow da taxawal na yoxan deug amen taxawal na malay waxal da nga yamale wul abdu diouf ak malik nyam da nga far ndax ni nga rapporter sama combat far ci man ma xam aduna bi xam da nga far ci man ni même bo mu far ci kenn mu ñu ya def bu sa yay seytane yow ki man ki man ma xona ko deedi ray nañ ko wo ya yoy nya lu nga def ko bayal door yi nako lay man sankara ma wax bayal doori faraloko abdou ma wax bayal doori da ko xex da ko xex yow bu sa yay seitan ko xex rek ko xex faraloko ma wax man yow la jëk xam ka malik ñaan te malik ñaan daf ko door ci bop non sama digënté ak yalla man boucher la faralo te man lool honnêtement bi nga ñëwé sama lan nga ma sama digënté ak yalla non yalla bu mu la gañ rek lool la wax waxuma la lool ko lool non lool du sama yalla loxom la ko door lenn rek lay bop lu ko door ci bop amul door bop waaw man biñu ñëwé door la man ko yu ma door yi benn mu ko door mu paré parce que alcorane ci bop lu ko door ci bop lu ko door Malik Niang le mérite pas sa victoire man kenn du ko di xéx ak man lamb la ñun gëjë way lañ dëkk luñu bari waxu na ma xam nga té fé na gën na ma xam yow man bima ko fëlé dafa jaaxal mais gën na ma yéek sama ko door ay ko non ki sétane ko ko di door da lay mo lu ngul ci ci bop lu ko ndax yow sportif ci bop lu ko door ñun gëjë way lañ ci bop lu ko do wa geñu da koy jël day jëlat combat wuyul wuyul nga la dama ni day jëlat combat bi qur'anu karim mo xam mo ngi ni jël ko mo ngi ni jël mu jëlat combat bi waw day jëlat combat mo man dom geñu way la te dafa am lo waxon yow dafa melni am lo andal yow plan mo mi dafa am andal sax bi nga ma taxé am lu xam lu mo ab bu bëgg ngeen suuf ci gaaw ci mané ko so comprendre bien vraiment teug affaire ma même temps man amateur la damay sétane wa man lima lo xone moy para man lima lo xone moy so man xamona ni nga yegg ci souf newona li nga so yegg ci souf sama do door ay door yu metti non dooru met man mo ko yuma door ben mu ko door mu pare non ay metti na nek ay door bop bop lu ko door barke la bouche moy sétane ci bop lu ko door combat bi valé ke dafa lañ dëkk ci bop lu ko door donc nañ te gat combat bi abdou diouf malik nya revanche gay abdou nangoul ndax pour irrégulier lolo tax loxo malik ya dam mo lan mo waral lol mo ko mo ki mo abdou lol nak la wax tan la sa combat mais lamb di non dama man xam amon sama gay ma lay wax deug wa da bëgg da xon mo ba est ce que tu la bëré nañ ma koy féliciter deug mais mo xam na man xam na seytane nga yow dooral ma door abdou dooy gaaj geuy wal dekk ki ragal ko fele dafa jaaxal wa lolo amna lolo amna lolo amna ñu fekk ma ci kaw dal ci barrière ñewat abdou ko mën fouf lam ma door dañ tegaat combat ko lo door combat dañ koy tegaat wa bop bokul dañ tegaat combat dañ tegaat combat taxaw na dañ ko tegaat metti defal non non neena ci bop lañ ko door ki alquran ci bop lu ko door bop amul seytane nga bop amul ma paré mu paré han man bop amul ko malik ñaan dooral ma door rek abdou koy escalter.